bokk na ci leader politique yi burkinabé yi gën a bëgg mais du burkinabé yi kese mën naa ne képp kuy doomu Afrique rek te njëriñu Afrique ñor la faw mu nekk ci sa xol. nekkoon benn waxambaane boo xam ne dafa taxawoon temm ngir xeexal réewam ngir libérer doomi réewam waaye yëmu ca woon dafa taxawoon temm aussi ngir libérer Afrique ci nooteel gi nga xamante ne daan na ko dund te nasaraan si tegoon ko. tey dañuy war a waxtaane le père de la révolution africaine ñu koy tuddee Thomas Sankara. dundam fan la jàngee école, ñan ñooy ay waajuram, lan moo ko dugal ci métier bii nii di militaire, kan mooy Thomas Sankara ak lan moo waral ñu faat ko. léegi ngeen comprendre dundu Thomas Sankara. turam dëgg-dëgg mooy Thomas Edisor Noël Sankara. mi ngi juddu le 21 décembre 1949 ci dëkk bi nii di Yako. yaayam mi ngi wuyoo ci turu Marguerite, papam mi ngi wuyoo ci turu Sambo José Sankara. ñaari waajuram yi nag dañoo gëmoon lool diine ji nga xamante ne moo di diine chrétien. ba tax na jamono ji nga xamante ne Thomas Sankara nekk na gone ay waajuram dañ ko doon waar lu bari lool, daan ko xiirtal aussi ngir yokk am ngëm-ngëmam jëmale ko ci diine ji nga xamante ne moo di diine chrétien. Thomas Sankara mi ngi bokk ci askan wii nii di Silmi Mossi. ñu bari sax ñi ngi wax ne mooy askan bi nga xamante ne ñoo gën a bari ci réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso. wax nañ ne burkinabé yi bu fekkee ne téeméer lañ, ñeent fukk yoo jël rek ci askan boobu lañ bokk. ñu di leen di xayma ñu war a toll ci 6,200,000 personnes. comme fii Sénégal ni séeréer yi, tukulóor yi, pël yi ak joolaa yi amee làkk bi nga xamante ne moom la ñuy wax, xeet bi nga xamante ne moom la Thomas Sankara bokk aussi am nañ làkk boobu mi ngi tudd moore. Thomas Sankara mi ngi commencé ak njàngam ci école élémentaire bi nekk ci dëkk bi ni di Gowa, nekk ci sud-ouest Burkina Faso, mais nag diplôme am mi ngi ko am ci atum 1966 ci dëkk bii nii di Buuba Julaasi. am na ñuy wax sax ne Buuba Julaasi mooy ñaareelu dëkk bi nga xamante ne moo gën a mag ci réew mii di Burkina Faso. Thomas Sankara nag c'est bel et bien militaire la, mais bi muy nekk gone nag rêve boobu nekkutoon ci xelam, déedéet. bi nga xamante ne mi ngi gën a nekk ndaw li mu bëggoon a nekk mooy docteur, c'est-à-dire nekk médecin di faj. mais nag nit ku nekk da ngay am rêve, suñ borom moom aussi mooy décider li nga xamante ne moom lay sottil ci jàmm bu nekk. ba tax na bi nga xamante ne rêve bi mu amoon ngir nekk docteur mujjut réalisé wu, dafa concentré wu ci li nga xamante ne moo di armée ngir nekk li nga xamante ne moo di soldat. loolu nag moo ko yóbbu ci centre d'enseignement secondaire bi nga xamante ne moo di Prytanée de Kadiago. foofu la tàmbalee di jàng li nga xamante ne moo di wàllu armée. mais nag bi nga xamante ne am na ci lu toll ci fukki at ak juróom-ñeent, maanaam 19 ans, ci la décidé dem ci réew mi nga xamante ne moo di Madagascar pour def li nga xamante ne moo di formation d'armée. mais bi nga xamante ne def na formation d'armée bi ci réew mi di Madagascar ci atum 1972 nag ci la mujj décidé finalement ne dafay retourner ci dëkkam bi nga xamante ne moo di Haute-Volta, ñu gën koo xam tey ci Burkina Faso. bi mu ñëwee nag fekke woon na benn xeex boo xamante ne dafa amoon, nekkoon benn histoire boo xamante ne dafa amoon ci diggante dëkkam bii nii di Burkina Faso ak Mali. ba mu fa demee nag daf doon dox jàmm, parce que c'est bel et bien vrai moom soldat la, mais nag idée yi nga xamante ne moo nekkoon ci boppam mooy idée pacifisme, c'est-à-dire moom jàmm lay wootee, salaam lay woote. bu fekkee li nga xamante ne moo jëm ci wàllu guerre moom waxu ci lu bari. peut-être nag ñu baree bari xamuñu ko woon, mais Thomas Sankara ku xarañ la woon ci wàllu guitare. bañ na ko ba bokkoon na ci benn troupe de guitare bu doon wuyu ci tuutaaku jazz, mu siiwoon lool ci capitalu Burkina Faso bii nii di Ouagadougou. ci atum 1976 moo nekkoon commandant ci centre d'entraînement de l'armée bi, mi ngi ko doon defee ci dëkk bii nii di wuyoo ci turu Po. mën naa ne sax ci jamono jooju colonel bii nii di Say Zerbo moo nekkoon ci bopp réew mii di Burkina Faso. mais nag Thomas Sankara bokkut ak moom ay idée, daanaka mën naa ne ab opposant la woon sax, te ni mu ko doon opposé sax daawu ko nëbbu. mën naa ne ci jamono jooju sax ci la organiser benn association secrète moom ak Blaise Compaoré. jàpp leen tur boobu bu baax a baax parce que dinaa ñëw ak moom ci histoire bi ci kanam incha allahu taala. organisation boobu ñu ngi ko tuddee woon association des offices communistes. mais nag pour ñu apaiser tension bi ci atum 1981 ci lañ ko fal secrétaire d'État. mais nag mën naa ni yàggu fa, parce que le 21 avril 1982 ci la démissionné. li nga xamante ne moo waral mu démissionné nag mooy gis-gisam bokkutoon ak gis-gisu régime ba nga xamante ne moo fa nekkoon. en même temps aussi daf leen doon adressé comme ñoo xamante ne nekk luñ fa askan bi, mais fi ñu nekk seen bopp kese ak seen ay intérêt moo leen fa bàyyi. rax ci dolli jamono ji nga xamante ne nekk na secrétaire d'État bu ñëwoon ak i idéem, idée yooyu noonu kenn du ko déglu, kenn du ko faale, kenn du ko fulaal. loolu moo waral ba mu fa defee ay weer kese mu gis ne moom ak ñii mënatuñoo def,
mu présenté li nga xamante ne moo di lettre de démission. en même temps aussi jamono jooju ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci boppu régime bi li nekkoon ci seen xel mooy luxe oto bu rafet kër yu rafet, mais nag Thomas Sankara daf doon wane toujours simplicité am bañ na ko ba biñ ko falee réunion bi nga xamante ne moom la njëkk a dem bam cay dem ab vélo la yoroon pédale ko dem ci réunion bi. ci jamono jooju nag ci lañ ko commencé di bàyyi xel parce que façon simplicité boobu noonu avant moom mosuñu ko woon a gis ci réew mi di Burkina Faso. bi nga xamante ne démissionné na nag taxul ñu may ko jàmm, mais dañoo mujj di ko teg pression ba finalement mujj nañ ko arrêté. ci la waxoon waxam ju siiw jooju ci rajo bi ne malheur à ceux qui moquent du peuple, c'est-à-dire musiba yàlla nekk ci ki nga xamante ne dafay foyee askanam. ci atum 1982 nag encore une fois beneen coup d'état am ci Burkina Faso waa ju ñuy wax Jean-Baptiste Ouédraogo moo toog ci bopp réew mi. jamono jooju nag ki nga xamante ne moo di Thomas Sankara dafa nekkoon ku siiw ci côté armée bi, en même temps aussi ci côté peuple bi dañ ko doon déglu doon ko bàyyi xel bu baax a baax. loolu moo tax finalement Jean-Baptiste Ouédraogo fal ko li nga xamante ne moo di premier ministre. bi nga xamante ne loolu lépp am na nag taxul mu arrêté taxul mu bàyyi benn yoon, dafa continuer discours yi nga xamante ne moom la doon def daan ko jëmale rawatina ci ñi nga xamante ne dañoo gën a néew doole ci askanu Burkina Faso. en même temps aussi mu daan wane simplicité boo xamante ne bu énorme la. tenue bii ngeen koy gisee toujours ci image bi, je pense que ni ñu bëree bëri ci façon tenue yi lañ koy gisee muy tenue soldat bi. jamono jooju aussi mën naa ne tension bi entre Ouédraogo ak Thomas Sankara taxutoon mu neex, parce que daf doon organiser sax ay manifestation ci mbedd mi daan ànd ak askan wi, daan wane aussi benn simplicité. ci jamono jooju sax daanaka mën naa ne arrêté woon nañ ko moom ak ay militants yu bëree bëri yóbbu leen ci kaso bi. liñ naan tombé mooy waral ay gaaf. jamono jooju dafa tombé woon doomu président bu France ñëwoon fa muy wuyoo ci turu Jean-Christophe Mitterrand di doomu François Mitterrand mi nga xamante ne jamono jooju moo nekkoon président bu France. mais nag bi ñu ko jàppee askan bi dañoo jóg fippu nekk ci mbedd yi di wax pour ñu bàyyi seen leader bi nga xamante ne moo di Thomas Sankara, ba finalement bi tension yu jógee dañ ko mujj libéré. bi mu génnee prison nag daanaka def na voyage yu bëree bëri ci dëkk yu bëri, dem na ci dëkk bu ci mel ni Nigéria fekki woon fa ki ñuy wax Séni Kountché. ba mu fa jógee aussi dem na Libye fekk fa Kadhafi wonoon ko benn livre bu mu bindoon, en même temps aussi mu diggoon ko aide financière. ba mu fa jógee aussi dem na Corée du Nord, dem na aussi Zambie, dem na aussi Inde, en même temps aussi dem na ci dëkk yu bëree bëri ci jamono jooju. lan moo nekkoon idée Thomas Sankara ci jamono jooju? idée yi nga xamante ne moo gën a fës ci idée yi mu amoon ci jamono jooju mooy taxawu ñi nga xamante ne ñoo gën a néew doole ci askanam. yëmu ci loolu aussi dafa doon xeex pour mën a am autosuffisance alimentaire, c'est-à-dire li waa réewam di dundee ñu di ko bayee ci réew ma. yëmul ci loolu aussi dafa doon refuser aide yi nga xamante ne banques yi dañ leen ko doon jox, c'est-à-dire banque day ñëw lebal la benn boo may fay ma ñaar. loolu aussi daf ko doon xeex te mosu cee ànd. yëmul ci loolu aussi yëre yi nga xamante ne waa dëkkam moom la ñuy sol, li mu doon wax mooy yëre yi nañ koy defaree ci dëkk ba moo gën ñu koy importer di ko jëlee ci yeneen dëkk. jigéen ñi aussi daaw leen gis comme ñoo xamante ne dañoo war di toog ci kër yi rek daaw ñu dem fenn, déedéet daf leen di boole aussi ci liggéey yi nga xamante ne day am ci société bi. yemul ci jigéen yi aussi, baykat yi aussi daf leen doon bàyyi xel bu baax a baax, parce que bokk na ci idée yi nga xamante ne daan na ko joxe mooy mbay moo yor am réew. en même temps aussi Thomas Sankara daf doon xeex ngir ñu bañ di def li nga xamante ne moo di xarafal jigéen. en même temps aussi li nga xamante ne moo di polygamie, maanaam góor am soxna yu bari, idée boobu aussi daanaka mën naa ne àndu ci woon. ci weeru août ci atum 1983 ci la Thomas Sankara nekk président ci dëkk bii nii di Burkina Faso. benn coup d'état moo fa amoon, xaritam bii nii di Blaise Compaoré moo ko jiite woon, mais nag réew mii di Libye moo ko mayoon doole pour coup d'état boobu noonu mën a antu. benn at rek la ci teg, c'est-à-dire ci atum 1984 mu changé turu dëkk bii nii di Haute-Volta, parce que jamono jooju noonu Burkina Faso Haute-Volta la tuddoon, mu changé ko tudde ko Burkina Faso. li muy tekki rek ci français mooy la terre des hommes intègres, ci wolof maanaam mooy dëkku nit ñi nga xamante ne nit ñu jub lañ, nit ñu baax. en même temps aussi mu changé drapeau dëkk bi, mais yemu ca hymne national bu dëkk bi aussi daf koo soppi andi hymne boo xamante ne dafa gën a jege cosaan ak valeurs yi nga xamante ne moom la doomu Burkina Faso yi yore. ci weeru décembre ci atum 1985 Thomas Sankara dafa joxe woon ndigal ngir ñu recenser doomu burkinabé yi, c'est-à-dire ñu recenser leen xool ñaata lañ ci nombre. mais nag dirigeants yi nga xamante ne ñoo doon def recensement yooyu noonu dañoo def erreur ba pénétrer ci zone Mali bi.
bi nga xamante ne pénétré nañ ci zone Mali bi nag tension yu jóg ñu commencé di teg pression ki nga xamante ne moo di Thomas Sankara ba finalement sax guerre am na fa guerre boobu duré woon na ci lu toll ci juróomi fan ba lu mu téeméeri doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan guerre boobu moom la ñu gën a xamee ci guerre de Noël. ci atum 1987 Thomas Sankara participé ci organisation de l'unité africaine organisation boobu nag tenir na fa discours boo xamante ne daf doon wax ci bor yi nga xamante ne moom la Afrique yoral France. La dette ne peut pas être remboursée parce que, d'abord, si nous ne payons pas, nos bailleurs de fonds ne mourront pas. Soyons-en sûrs. Par contre, si nous payons, c'est nous qui allons mourir. Soyons-en sûrs également. Ceux qui nous ont amenés, ceux qui nous ont conduits à l'endettement, ont joué comme dans un casino. Tant qu'ils gagnaient, il y avait plein de débats. Maintenant qu'ils ont perdu au jeu, ils nous exigent le remboursement. Et l'on parle de crise. Non, Monsieur le Président, ils ont joué, ils ont perdu, c'est la règle du jeu. La vie continue. mu rax ci dolli aussi ne Afrique bu fekkee dafa bëgg di wéy di fay bor yooyu noonu fii ak fukki at dañuy continuer yeneen génération ñëw di fay bor yi te tubaab yi ñoo ñu teg ci condition boo xamante ne faaw ñu dem di leen leb kon dans ce cas là bor bi ñun waruñu koo fay mais tubaab yi ci boppam ñoo ko war a fay mais ginnaaw bi mu teniree discours bi ba noppi nag daanaka ci la tension yi commencé di monter ci moom ñu commencé di ko sàkkal ay pexe loolu nag mujjul jur jàmm parce que le 15 octobre 1987 ci lañ faat bakkanam xaritam ba woon di Blaise Compaoré moo ko faat France ak Amérique ñoo ko jàppale ci loolu ba mu wor ki nga xamante ne moo nekkoon xaritam di Thomas Sankara faat ko moom ak 12 officiers. lan la Thomas Sankara jot a réaliser ci temps bu gàtt bi nga xamante ne nekk na ko président ci réew mi di Burkina Faso ku ko xam ne ku gëm Afrique la xam ne ku gëm aussi doomu Afrique la. jamono jooju c'est-à-dire le 4 avril 1984 am na benn discours bu mu doon tenir ci ONU mais nag jamono jooju dafa fekkoon Nelson Mandela nekk ci kaso bi loolu moo taxoon mu wax waa ONU ñu exclure dëkk bi nga xamante ne moo di Afrique du Sud ngir ñu bàyyi Nelson Mandela mu nekk ci jàmmam. ba tey bokk na ci yi nga xamante ne réalisé na ko construire na benn chemin de fer boo xamante ne moo relier dëkkam bii nii di Burkina Faso ak Niger. bokk na aussi ci réalisation yi nga xamante ne Thomas Sankara def na ko ci temps bu gàtt bi nga xamante ne nekkoon na ko président ci réew mi di Burkina Faso muy bépp doomu Burkina Faso bés bu yàlla sàkk moom moo la jox repas 2 fois maanaam bés bu yàlla sàkk 2 fois la lay jox dund yemute aussi daf lay jox juróomi litre ndox boo xamante ne ndox bu sell la. bokk na aussi ci yim doon def daf doon organiser daan bokk aussi ci campagne de vaccination yi hôpital yi ak wërgu yaram bi aussi mu gën ko yéwénal di tabax ay hôpital en même temps aussi muy tabax ay école bokk na ci idée yi nga xamante ne amoon na ko aussi daf doon wax gone yi nga xamante ne dañoo toll ci jàng ñu leen bàyyi ñu dem di jàngi. bokk na aussi ci yi nga xamante ne réaliser na ko dépense publique bi daf koo wàññi en même temps aussi ñi nga xamante ne dañoo nekk ci gouvernement bi tey sàcc xaalisu askan wi aussi daf doon dal ci seen kaw daan xeex li nga xamante ne moo di guerre ak corruption. ci jamono jooju ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci gouvernement bi marque oto bii di Mercedes moom lañ doon dawal te jamono jooju marque boobu dafa cheroon trop ni nga xamante ne noonu la résoudre seen problème nag mooy marque boobu daf koo changé ak beneen marque bu ñuy tuddee Renault maanaam marque boobu moo gën a moins cher 5 fois que ni marque bii nii di Mercedes. yemutoon ci ministre yi kese aussi même moom ci boppam sax dafa wàññi woon salaire am bu ma leen waxee salaire am sax ci président de la république xam naa dina leen bett lool. weer wu nekk 138 736 francs CFA la doon fayeeku jamono jooju aussi mu nekkoon père de famille. salaire am bu tuuti boobu ak modeste bi nga xamante ne moom la doon wone taxoon na ñu bari ñoo xamante ne bokk na ak ñoom famille dañ ko doon xeeb. bokk na ci yi nga xamante ne aussi réalisé na ko ci jamono jooju noonu boîte de nuit yi dañ doon jaaye Coca-Cola 1500 ba 2000 francs CFA loolu moo waraloon mu tëj boîte de nuit yi. tijji yeneen façon yoo xamante ne ñu bari dinañ ci mën a am accessibilité te dafay disponible aussi toute la journée te li ngay fay du bari daanaka 50 francs rek maanaam fukki dërëm kese moom ngay joxe. bokk na aussi ci programme yi nga xamante ne daan na ko doxal ci jamono jooju mooy mu boole jigéen ñi ci liggéeyu réew mi même ci armée bi aussi daan na ci jox jigéen ñi ay poste yu am solo mu nekk loo xamante ni miinuñ ko woon ci réewu Afrique yi yemutoon ci loolu aussi même jigéen ñi nga xamante ne dañoo war na lor tollu diggante aussi
daf leen doon may possibilité pour ñu dem école aussi di jàng. bokk na ci aussi dafa aay woon polygamie c'est-à-dire góor di am soxna yu baree bari. yemutoon ci loolu aussi junjoon naa leen ko sànq mooy jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di dugal néegu góor loolu aussi daf ko interdit woon may jigéen ñi doole ak place ci biir société bi. jigéen ñi nga xamante ne aussi dañ doon jaay seen bopp daaw leen jàpp di leen yóbbu ci kaso bi non non mais daf leen doon sensibiliser yemutoon ci loolu aussi daf leen doon jox ay emploi ñu mën di liggéey en même temps aussi mu di leen tenir ay discours yoo xamante ne dinañ mën a jógee ci métier boobu noonu dem ci beneen métier mën a bokkaat enfin ci société bi. dogal yooyu noonu mi ngi ko souligné woon ci congrès mondial des prostituées bi nga xamante ne moo amoon le 2 décembre 1986 bokk na ci yi nga xamante ne réalisé na ko aussi parce que ci jamono jooju noonu alkaati yi ak takk der yi dañ leen doon xoolee comme ñoo xamante ne ñoo gën a féete kaw askan bi mais loolu nag daf ko dindi ba mu set wicc wax ne soldats yi ak ñi nga xamante ne ay personnes normales kese lañ ñoom ñoo bokk yem ci loi bi. entreprise yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réew moomu nekkoon ay entreprise yu ndaw di bay coton légumes ak ay bétail daf leen a gën a may doole gën leen a fulaal aussi fexe ba aussi dëkk bu ci nekk la ñuy bay ñu di ko lekk ca zone ba c'est-à-dire bu fekkee par exemple Dakar li ñuy bayee Dakar waa Dakar di ko lekk bu fekkee Diourbel li ñuy bayee Diourbel waa Diourbel aussi di ko lekk. bokk na ci yi nga xamante ne aussi réalisé na ko parce que ci jamono jooju noonu ñu ëppoon ci doomu Burkinabé yi xamuñu woon bind ak liir fexe na ba ñu bari ci ñoom mën a bind mën a liir aussi. créé woon na aussi ci lu toll ci 258 bassins d'eau. gasoon na ci lu toll ci junney teen tabax ci lu toll ci 302 forages daan na xeex aussi ngir dakkal garab yi nga xamante ne daan nañ ko dagg te daawuñ ko teg ci yoon en même temps aussi ñi nga xamante ne dañ doon rëbb rabu àll ya fa nekkoon daan leen faat daf leen ko doon aaye. jàpp naa ne ay réalisation buñ ko doon wax dinañ fi yàgg lool di cité kenn la woon nag ci jamonoom bokk ci njiiti réew yi nga xamante ne dugguñ ci nguur ngir nguuru wala ngir am daraja wala ngir dund lu luxe. mais dañoo dugg ci nguur ngir defar seen réew ngir defar seen askan bokk na ci chef d'état yi nga xamante ne ñoom lañ gën a respecté am na ñu bari ñuy wax sax naan moo gën a siiw président bii nii di Nelson Mandela bi nga xamante ne génn na àdduna nag taxut xaritam ba woon di Blaise Compaoré bàyyi ko ndax daf doon jëm di effacer mémoire am archives yi nga xamante ne aussi bàyyi woon na ko fa mu yàq ko en même temps aussi daf doon tere population bi pour ñu bañ a dem ci armères yi daan ko ziyaare ji moom ak 12 officiers yi nga xamante ne aussi faat nañ leen. yemut ci loolu aussi le 15 octobre bi nga xamante ne ci la ko faat daf ko defoon fête nationale ngir lan ngir apaiser tension ak mer bi nga xamante ne population bu Burkina Faso dencoon nañ ko seen xol jëmale ko ci moom. ci atum 2007 ñaar fukki at ginnaaw bi Thomas Sankara génnee àdduna ki nga xamante ne moo di Blaise Compaoré daf doon jéem a jënd askan wi daal leen jox xaalis ak dund ngir lan ngir ñu dakkal di dem ci. bàmmeelu Thomas Sankara di ko rendre hommage mais loolu nag taxul mu téye benn yoon askan wi faale wuñu woon xaalis ba mu leen di jox dañ doon dem directement ci armères yi daan rendre hommage Thomas Sankara. jëm yu mel nii la Afrique soxla jëm yu mel nii la bépp réew soxla pour mën a jëm ca kanam pour aussi mën a dimbale jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci ay réewam référence la royukaay la Thomas Sankara dëgg la dem na nag mais dafay wëy saa su nekk di des di dund ci xolu africain yi ñu sopp ko bëgg ko ba def ko wala boog mu nekk ca dëgg-dëgg le père de la révolution africaine